macha allah loolu moom dafay lu leer mi ngi mel ni nga ne nit ndax mën naa naan sàngara ba jël ci loo xam ne attunu ko te du màndi loolu xel nangu ko boo ci jëlee loo attanul lan lay jur màndi rek lay jur. su ko defee tawhidul ilaahi it ku nekk sa dënn nga di ko dund dana jeexital ci sa jëf dana jeexital ci sa kàddu dana jeexital ci sa jëflante dana jeexital ci sa jikko bu jeexitalul rek mooy naanoo kaas bi. ñu bañ a bokk ci ñi nga xam ne seen xam-xam dañ koo sex waaye naanuñu ko xam nga loolu naan day dugg ci sa yaram jaxaseeg sa deret jàll fu ne loolu mooy li nga naan day jeexital fu ne li nga sex nag mën naa feeñ ci sa làmmiñ képp boo waxee mu saf ci ku jege sa gémmiñ it mën na koo xeeñcu da nga koo sex rek. tawhid nag du lu ñuy sex tawhid lu ñuy wanaasu la mu jàll jaxasoog suñu yàpp ak suñu deret ak suñu lépp suba bu tànk doxee mu saf ko sàpp bu loxo jàppee saf ko sàpp bu xel yégee mu saf lu mu mën di doon rek mu saf ca sàpp xam-xam nii la war a mel te tawhid mooy wéetal sa borom. Cheikh Moussa woowul kenn ci bokkal yàlla lim joxe dëgg-dëgg ku ko yëg dafay dàq bokkaale dégg nga la mu wax nee na li ma woote ku ko bañ doo jaamu yàlla te mooy tawhid di tawhid ku ko xasa bañ nooy jaamoo suñu borom parce que mooy yuqu jaamu yàlla. julli bu amul tawhid yàlla amu ca soxla koor gu amul tawhid du jaamu yàlla sax far jullee ngi doonee jaamu yàlla bu ca tawhid raxee tudd yàlla mi ngi doonee jaamu yàlla bu ca tawhid raxee lum rax def ko jaamu yàlla lum raxut yàqu ko. moo tax boo demee ci Mawaahibul Quddus dégg nga Sëñ Tuubaa ne li annahu an ghayrihi yuhni wala bi dunihi yufidu ilmun musjalla Sëñ Tuubaa nee na tawhid képp doy na sëkk leneen lu dul tawhid nag boo ko làkkee ci xam-xam te tawhid raxu ca nee na doxul mu doy de te it du la jariñ kon daa mel ni tawhid mooy mbir mi di kon kum nekk ci sa dënn sa sëriñ woowee la ko teg ko ci sa loxo te waxuma sax tawhidu teg ko waaye taaruf ga war naa jur loo xam ne ku jaxasoog yow dana xam ne kii gindeeku na ci boromam kii xam na boromam bëgg na boromam te boromam jaral na ko bu loolee amul rek la muy tegtale mooy da koy woote woo waaye doonu ko jegewu ko it waaw borom tawhid faw tawhid gi jeexital ci jikkoom waaw te tawhid balaa wér faw maarifa dafay tàbbi mooy nit mënta umpale yàlla ba noppi bëgg a wéetal yàlla moo tax gis nga sëriñ bi da lay njëkk a woo ci xamal la sa borom xamal gim lay xamal sa borom moo tax doo jaawale yàlla ak kenn doo jaawale yàlla ak lenn te it dana yokk sa cofeel ci suñu borom subhanahu wa taala yokk sa mbëggeel ci yàlla bëgg boobu ngay bëgg sa borom moo tax nag jëfee ndigalal yàlla da lay gën a ludul moom méngoog sa borom da lay gën a méngoog kudul moom kenn ku lay woo ci lu wuuteeg lu yàlla gërëm nga wuyu ju ko du am bu dee tawhid mi ngi ci sa dënn parce que tawhid daf lay jural nga bëgg yàlla bëgg goo xam ne kéemaan lay doon kon ki lay woo ci lu wuuteeg lu yàlla gërëm dalaa xamul waaye bu la xamoon dana xam ne doo ko ca fekk mukk te loolu dëppoo naa njàngale bi sallallahu alayhi wasallam dane laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq lii xel nanguwu ko kenn du topp mbindeef ci loo xam ne mooy aji bind ji la parce que mbindeef mi koy topp yàgg moom yàlla leen bokk bind lu tax mu lay woo ci ngeen mooy kilifa gi nga di ko nangu mi ngi mel ni bàyyi tere dara rek ngay doom may doom nag bëgg maa campagne ba ma nangul ko ñu mooy bàyyi te bàyyi rëdd kër gi que ça indi fi waajur yu jigéen ñi toppatoo kër gi ba mel ni war a mel tawhid loolu la lay dimbalee ngir nga mën a xam àq suñ borom ba mën ko koo delloo donte àq ba doo ko jege mukk ci àdduna da ngay jéem rek waaye yàlla suñ borom fi mu jaar ak jaam bi li war jaam bi mooy mu jéem a xencu àq suñ borom ba jëfam kàddoom dundam mboolem ay yëngatoom mu di ci dabu ngërëmal boromam tawhid lii lay dimbalee waaye te yàlla suñ borom li bëgg leeral na ko léeg-léeg nag ñu bari leen di gaar mooy dañuy jaawale seeni bëgg-bëgg ak bëggi-bëggi suñ borom waaw bëri na loo xam ne def nga ko fekkee yaa ko bëgg rek waaye ndax nattu nga ko ba mu dëppoo lu sa borom gërëm moo tax dégg nga sëñ Tuubaa leeral ci xoqa ne sëriñ si mat sëriñ min ha tawaqufu an xawlin wa an amalin xataa yarawu saxiixan bi shahadaat mooy ay seede yu leer la ñuy am ci kàddu ga ñuy kàddu ak jëf dañuy jëf ne seen borom gërëm na ko ñu soog koy wax wala ñu soog koy jëf waaye bu xawee sikka rek ñu sànni parce que bëgguñoo wuuteeg seen borom te lii tawhid moo koy jural jaam bi su ko defee nag moo tax ñu ne maarifa dafay jur tawhid dafay jur makaarimal axlaaq koo xeeb jikkoom bu nee la tawhidam mat na tawhidam matul faaw dana jeexital ci jikko ji dana def ko yaru def la ko jub def la koy wéetal boromam def la koo xam ne yàlla koy gënal ku dul moom moo tax may faral di wax ne sëriñ su ma tee sëriñ boo ko toppee dalay boolee ku ko gën sëriñ su ma tee sëriñ boo koy topp mu lay boolee ku ko gën ki gën sëriñ bi mooy suñ borom te su boobaa nag li muy jur mooy nga rus yàlla am kersa ci yàlla
te yàlla mënoo wax lu mu déggul mënoo jëf lu mu gisul mënoo fas ci sa xol bi lu mu xamul. kon bu la sëriñ bi booleeg yàlla ba yow ngay bàyyi xel yàlla ci la ngay fas ci sa xol la ngay wax ci sa làmmiñ la ngay jëf ci say cër kii defar na la. waaw bu nekkee àddina di dund defaru nga bu nekkee barsàq jiitu lay defaru nga yow te it mën ngaa bañ a am soxla ci moom yow mal xiyaaw ngir mu ramb la déedéet moom teg na la ci yoon boo xam ne boo ci jaaree sa àdduna baax sa àllaaxira baax. sëriñ boobu mooy ki wàcc moo tax sëriñ bi la noppal mooy bi la woo ci tawhiid te boo seetloo Cheikh Moussa loolee képp la def waaw nee na àllaaxira gën jëm moo fa benn taalibe yaakaar ku ma fa yaakaar it yore lu ma la fa dara li ma séq ak yéen mooy xamal leen yàlla xamal leen nuñ koy jaamoo bu ëllëgee yàlla bokkuñu fay te gis nga xam yàlla gi boo xasee ba dugg rek daanaka leeral na la nan nga war a jaamoo sa borom nekkatul ci waxtu de nekkatul ci weer ak weer de nekkatul ci génne asaka de waaye daa iman la suba seeg ngoon géeg guddi géeg bëccëg géeg buy weeru koor ak budul weeru koor yaa ngi ne ñàpp ci jaamu sa borom xataa jullik saayir gi dalay fekk ci julli goo xam ne boobu doo sëlmal moom da nga Cheikh Moussa may waxtaan ak waaja mu ne ko Baye Fall yi Cheikh Moussa ne ko bu ci sori ndax sori wuñ la mu ne ko xanaa Baye Fall nga mu ne ko Baye Fall la mu ne ko doo julli Cheikh Moussa ne ko du ma sëlmal waaw kon ñàkk sëlmal googu ci la tawhiid jëmee du ma sëlmal mooy du ma wuuteeg sama borom ci dara léppam jaamu yàlla waaw moo tax boo ko jegee rek jikkoom yéem la boo ko jegee rek kàddoom yéem la boo ko jegee yaram ak i tegginam digganteem ak boromam yéem la su ko defee loolu nag mbokk taalib bi yëpp ci sama bopp laa koy tàmbalee bàyyi xel dundin woowa lu am solo la ndax bëri na tey kuñ ne yàlla mu xaw ci ñaaw njort sax wala am lu mu ci xaar xëy na daa am ku mu gis koo xam ne rek moo ko yóbbee loola waaye Cheikh Moussa lim joxe luy defar doomu aadama la di yokk ay jikkoom jëmee ko ci taar musal ko ci gàkki bakkanam saxal ko ci li boromam gërëm lii kese ko tax a jóg waaw moo tax ku ko topp mu defar sa àddina defar sa àllaaxira sukk newul ca loola su ko defee nag tawhiid moom mooy mbir mi dëgg-dëgg Cheikh Moussa Touré daan wax bu yàgg ne am naa maarifa maa ngi uti tawhiid nee loolu du wax xanaa xamul ne maarifa bu ànd ak tawhiid du maarifa xam yàlla bu la juralul wéetal sa borom waaw wax dëgg yàlla war ngaa xam ne xam yàlla gii wérul waaw xam ne kii borom kër gi te yow wegoo ko joxoo ko jër jëfe woon ndigal bàyyi woo tereem xam gi nga xam ne mooy borom kër gi lu mu la jariñ jariñu la dara di xam naa yàlla mënoo wax lu jub mënoo jëf lu jub xam yàlla gi lu mu la jariñ wax dëgg yàlla mën naa ne jariñu la dara bu la jariñee dëgg da ngay xam ne kër gii di àddina daa am borom kan mooy borom suñ borom nan la bëggee ñu dundee ko fi nga dem gëstu ko xam ko ba boo defee lu neex yàlla xam ne neex na ko boo defee lu ko neexul xam ne lii neexu ko nga daal di cay jóge ba faw nag lii kese la te lii sëriñ bu la ko defal wax dëgg yàlla teg na sa tànk torse tegal na la torse boo xam ne foo teg sa tànk mën naa dëppoog foo xam ne day jëm ci ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala waaw lii kese la kon nag tawhiid moom mooy yokku xam-xam bi bu ko juragul rek li mu war a juragu ko waaye bu xam yàlla amee day jur tawhiid nag ku ci sax di bàyyi xel wéetal yàlla ci say kàddu di bàyyi xel wéetal yàlla ci sa jëf di bàyyi xel wéetal yàlla ci lépp lu mën a doon dana jur jikko yoo xam ne dafay méngóog yi suñ borom gërëm mooy makarimal axlaaq te yéen saa waxoon na ci xaddis ne laysa shay'un asqalu fil mizaan minal xuluqil xasan amul lu gën a diis ci balance yowmal xiyaam jikko yu rafet waaw jikko yu rafet moo gën a diis julli gën a diis koor gën a diis asaka gën a diis ajma gën a diis lépp loo xam ne xeetu ibaadaat la te gis nga boo sàgganee say jikko ibaadaat ya loo ca góorgóorlu jikko yi mën nañ ko yàq jànguñ ci xaddis yonent bi ne añaan ni safar def mattu wow noonu lay def jëf ju baax kon loo mën a julli tey iñaane nit ñi yow li ngay julli yëpp yaa ngi koy taal lan nga koy taalee iñaan nga koy taale yoon di saa waxul ci xaddis ne laa yadxulu janna man kaana fii qalbihi misqaala zaratin min kibrin pépp rëy ku mu nekk sa xol doo dugg àjjana kooku ay julleem lu mu koy jariñ ay kooram lu mu koy jariñ te moo wuti xam-xam bi nga xam ne bu tàbbee ci moom mu jóg ci rëy jóg ci iñaan jóg ci ngistal jóg ci bokkaale yàlla waaw mooy maarifatu billaahi mooy tasawuf mooy xam yàlla moo lay dimbale ci nga woyof toy te diis gann ci baatin moo lay dimbali ci nga xam ne kudul yàlla dogalul kudul yàlla mayewul te cëru jàmbur du doon sa cër mukk ci àddina kon loo fi ñaane doye dangay faral di wax ne nit ki boo xasee ba xam ne yàllaay kiy def moom képp te lu mu def dafa gën lu ko fi naqari yàllaay kiy def te lu mu def daa gën lan moo la fi war a naqari amul waaye yàlla wërsëgal jaam nga iñaane ko yàlla may xam-xam jaam nga iñaane ko sa xolay metti fii metti fa njëm bu ëllëgee dañ ne iñaan da lay lakk fii lakk la bu ëllëgee kon neexut di yàllaa koy nattoo jaam rek waaye boo xam yàlla amee nga set wecc ca yooya waaw nga daal di nangul yàlla ci lépp daal di koy wéetal ci lépp waaw mu suukar sa àdduna suukar sa àllaaxira
waaw moo tax tawhid mooy suukar àdduna moo koy def lem waaye bokkaale yàlla moo koy def kaani ku la tëkku nga tiit waaw jàngoro ji fi weesu nii rek que ça tiitaange goo xam ne yóbbee na ko kéemaan la waaw waaye ña xam seen borom gindeeku seen borom xam nañ ne jàngoro mënut dara defut dara yàllaay kiy def bu ko fi jëlee du tee kenn du fi des ñëppay dem ku lu mën a lay faani kenn du fi des li am solo nag mooy sax ci lim gërëm te mooy wéetal ko rek bañ ko bokkaale dara saa bu ko soobee nag mu jël sa bakkan bu koy jël nag yàlla na yóbbaale ngërëm di kepp la dara du la xub ba nga tiit alaa in awliyaullahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon ñi méngoog yàlla duñu am lu ñuy tiit ci àddina duñu am lu ñuy jàq yow man xiyaam la leen ko may nag mooy tawhid gi ci seen dënn ragaluñ kenn ragaluñ lenn bu dee am na ku ñu ragal yàlla bu dee am na ku ñuy bàyyi xel yàlla seen borom képp la keneen ku dul yàlla ku man ku leen mën a xupp bañ tiit amul tawhid gi ci seen dënn tax kasa kon nag yàlla nañ ko yàlla defal rek ñu wéetal ko bu wér te bañ kaa bokkaaleeg dara te Cheikh Moussa kum yar lii nekk sa dënn nga di ko dund dana jàppandal lool